Et on poursuit, on enchaîne tout de suite ak seen séquence horoscope. horoscope bi ak Mado saa yu xëyee ay ñetti signes ay feeñ voilà les ñetti signes. donc ñu tàmbali avec les scorpions scorpions yi ñu ngi judd un 23 octobre dem ba le 22 novembre de 14h à 16h du ñàkk nag lenn loo xamante ne dinañ ko ci dund nee nañ nag scorpion yi sa entourage dafay exigeant tey nee nañ aussi sa dëñ kumpa dina la indil nga gën a gëstu ci benn mbir boo xamante ne dina am njëriñ ci yow nee nañ nag côté koppar moom ay information yoo xamante ne daal war nga ko joxe ngir mun a jot xaalis bi nga xamante ne boobu ba léegi yaa ngi koy lijjanti nee nañ nekk mais di nga am li nga ci sa biir couple di ñàkk mu am tuuti coow wala werante mais di ngeen ci génn parce que du nekk lenn loo xamante ne day yàgg nee nañ tey nag ànduloo ak cawarte et puis ànduloo ak cawarte ci sa biir ëttu liggéeyukaay waaye na nga moytu tamit ñu sikkal la donc les Gémeaux ñoom ñu ngi judd en 21 mai dem ba le 21 juin de 6h à 8h du ñàkk ñu am lenn loo xamante ne dinañ ko ci dund nee nañ nag ak xol bu sedd tey mooy dinañ dimbali seeni ay nit ba dina feeñ sax ci ñi nga xamante ne moom la ñu jàppale te dinañ xam ni sax am na njëriñ ci dimbal boobu nga xamante ne Gémeaux yi moom nañ leen indil tey nee nañ nag ci sa côté nag yaa ngi am li nga xamante ne moo di da ngay sentir ni que sa yaakaar da ngay yaakaar ni lépp loo xamante ne da nga ci jublu doxul wala sa côté daal dafa dëgër mais du lenn loo xamante ne dafa am te boo sàgganee nag li ngay xalaat noonu dina la jural stress alors na nga déstressé te xalaat ni loolu amul nee nañ bésu tànn tamit ñi ngay àndal tey baax na ci parce que maanaam daal dafa mel ni wor daf laa woon bopp te nee nañ boo ci tànn tamit na nga waxtaan ak ñoom muy waxtaan boo xamante ne day tegu maanaam ci dëggu wala ci franchise nee nañ bu sa yaakaar tas tamit xéewalu xaalis boo xamante ne mun nga ko jot nee nañ nag côté mbëggeel del sóoraale bu baax li nga xamante ne moo di sa bopp te ngay bañ a wóolu tamit képp koo xamante ne gis nga ko wala di ko wax tamit sa ay mbiru relation amoureuse côté liggéey nag nee nañ foog nga dem ci ay nouvelle base ba nga xamante ne di nga mun a tourner la page ngir xéewal nag yu bees mën la cee wuyu si ñu jeexalee ak les taureaux yi nag ñoom ñi ngi juddu en 21 avril dem ba le 20 mai de 20h à 0h du ñàkk ñu am lenn loo xamante ne dinañ ko ci dund nee nañ nag da nga kontaan tey ci li nga respecté maanaam sa kàddu te nee nañ boo waxtaanee tamit ay problème mu ñeneen bul jël problème mu ñeneen daal teg ko ci sa bopp parce que boo sàgganee yow mën nga ko xalaat ba nga xamante ne sax feebar mën na la ci fekk donc na nga relativiser te bañ a teg torop sa xel ci problème mu jàmbur yi nee nañ côté xaalis tamit da nga manqué li nga xamante ne daal moom moo di motivation pour wëri ko nee nañ tamit voilà nee nañ nag par contre côté mbëggeel nag motivation boobu moom daf la ci wuyu si ci sa biir relation amoureuse nee nañ côté liggéey tamit di nga am ay jafe-jafe wala di nga xëyee déedéet nee nañ côté liggéey tey di nga jëfee ak li nga xamante ne moom moo di diplomatie ba sa ay supérieur wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay jiite dinañ kontaan ci yow ba dinañ am yéene yokkal la sa salaire baa ñu gën la jàppale ngir sa avenir mën a gën a sotti donc looloo fi gënoon fës rek ci kii yi waaw looloo fi gënoon fës Cheikh jeex na doo dem ci tapla buy def loolu man loolu daf ma neex léegi ma doon xaar mu def ko mu foog ñu dama koy kokkali on peut pas savoir quand t'es sérieux et quand tu ne l'es pas waa léegi xaaral mon poulet lu ci sa yoon kenn mënu maa jaxase ak poulet seytaane yi bon yi lu ci sa yoon ay dama ko dugal ci dugal ko ci billaay dugal ko ci lu ci sa yoon laaw lu ci sa yoon poulet bugguma mu nekk Pape Cheikh ba yeewu nga de ci naaj bi laa lay teg wax ko lu neex ci fuute bi wax ko lu neex Maurice mon bébé wax ko lu neex ne ko ginaar yoli bugguma kaani damay merde mais donc voilà loolu dama ko bëgg merci Mado